You have nothing to say. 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 donc loolu mooy tekki ci wolof amoo dara looy wax boo ko bëggee wax nit ki danga naan koy you have nothing to say. donc you have mooy amoo, nothing moom mooy dara, to say moom mooy wax, say. par exemple nga bëgg wax nit ki loo wax what do you say. donc what do you say. You have nothing to cry about. You have nothing to cry about. You have nothing to cry about. loolu mooy tekki ci wolof amoo dara looy jooy. nga gis nit ki nga wax dara muy jooy nga nekk yow noppil amoo dara looy jooy. waaw you have nothing to cry about. to cry moom mooy jooy, cry. bu la neexee ci mi nga waxee ko beneen façon. exemple, you don't have anything to say. You don't have anything to say. You don't have anything to say. mooy comme bu njëkkoon wax you have nothing to say mën nga ko waxee noonu. beneen bi you don't have anything to cry about. You don't have anything to cry about. maanaam bu ñu waxee beneen bi amoo dara looy jooy mën nga ko waxee nii wala mën nga ko waxee comme ni ñu la ko njëkk a waxee. You don't have anything to cry about. ou bien you have nothing to cry about. ñaar yëpp ñoo bokk. waaw comme ñaari négation yi lay anglais di bañ. beneen expression stop shouting my name. Stop shouting my name. Stop shouting my name. loolu mooy tekki ci wolof ne bàyyil di yuuxu sama tur bi. comme ça nit ki di lay woo di la joor nga ne ko bàyyi wax naa la nga bàyyi di muy yuuxu. Stop shouting my name. bàyyil di yuuxu sama tur. Stop shouting my name. beneen bi I told you to stop shouting at me. I told you to stop shouting at me. I told you to stop shouting at me. wax naa la nga bàyyi di ma yuuxu. I told you moom mooy wax naa la wala waxoon naa la. I told you waxoon naa la. donc to stop moom mooy nga bàyyi. I told you to stop waxoon naa la nga bàyyi. shouting at me di ma yuuxu. waxoon naa la nga bàyyi di ma yuuxu. I told you to stop shouting at me. waxoon naa la nga bàyyi di ma yuuxu. beneen you can't frighten me. You can't frighten me. You can't frighten me. loolu mooy tekki mënuloo ma jommal wala mënuloo ma jaaxal yow. frighten donc mën na tekki ci nit ki di la tiital. You can't frighten me. You can't frighten me. mënoo ma tiital wala mënoo ma jaaxal. waaw mënuloo ma jommal ci mit bu la neexee. A person should be self-earned. A person should be self-earned. A person should be self-earned. loolu mi tekki ci wolof mooy nit dafa war a am jom. boo ko bëggee wax ci anglais da nga koy a person should be self-earned. nit dafa war a am jom, dafa war a am fulla. A person should be self-earned. Don't disappoint me. Don't disappoint me. Don't disappoint me. Don't disappoint me. loolu mooy tekki bul ma rusloo. waaw bul ma rusloo wala bul ma gàccaloo comme nit ki def am lu mu yor def nga ne bul ma rusloo de. Don't disappoint me. Don't disappoint me. Don't disappoint me. bul ma rusloo. I don't like his habit. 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 loolu mooy tekki ci wolof lii maanaam bëgguma jikkoom ji wala jikkoom bi bëgguma ko wala jikkoom bi neexuma. ma ne ko I don't like his habit. habit moom mooy jikko rek. I don't like his habit. bëgguma jikkoom bi wala nga ne ko jikkoom bi neexuma. su ma la bëggee wax don't turn the book upside down. Don't turn the book upside down. Don't turn the book upside down. bul juutal téere bi maanaam bul juutal livre bi comme livre bi nekkee nii
nga tourner ko mu juutu mu ne la don't turn the book upside down moom mooy nga tourner ko waaw nga jàllal bi ko fu féete woon kanam demaat suuf. Don't turn anywhere, just go straight. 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 Loolu mooy tekki bul jàdd fenn jubalal rek. Bul jàdd fenn jubalal rek comme ça nit ki dem fenn ni di ñibbi nga ne bul jàdd fenn nekk demal direct ci kër ga bul jubalal rek. Don't turn anywhere, bul jàdd fenn. Don't turn moom mooy bul jàdd. Anyway moom mooy fenn mu ne ko just go straight. waaw. Are you lost? Are you lost? Are you lost? Don't you know where you live? Don't you know where you live? Are you lost? Don't you know where you live? Loolu mooy tekki si kaw are you lost lu muy tekki mooy ndax dangaa réer are you lost mu ne ko don't you know where you live ndax xamoo foo dëkk waaw comme ku réer nga gis ko rek ne ko are you lost mu ne la waaw nga ne ndax xamoo foo dëkk don't you know where you live are you wherever you go you see a sailor. Wherever you go you see a sailor. Wherever you go you see a sailor maanaam foo dem gis fa jaaykat waaw foo dem gis fa jaaykat. Sailor moom mooy jaaykat. Wherever moom mooy foo waaw maanaam wherever you go foo dem wala foo munta dem you see a sailor gis jaaykat da nga gis jaaykat foo munta dem da nga gis jaaykat wala foo dem gis jaaykat. I'm almost finished. I am almost finished mooy tekki daanaka pare naa. Hey, let's go, we're waiting for you. Oh, I'm almost finished. Nit na la gawal ñi dem waay yow la ñuy xaar nga ne daanaka pare naa. I am almost finished daanaka pare naa. I think there is a mistake. Yaakaar naa ne am na njuumte. Donc mistake moom mooy njuumte comme nit ki juum loolu la ñuy wax mistake. I think there is a mistake. Yaakaar naa ni am na njuumte wala nga ko yaakaar naa ni dafa am njuumte. I think yaakaar naa. I think ou bien I think. Why did you get lost? Loolu mooy tekki lii lu tax nga réeroon dafa passé moo tax mu ne ko réeroon moo ne ko why did you get lost. To get lost moom mooy réer. Why did you get lost? Lu tax nga réeroon. Why did you get lost? mu ñëw di wax beneen. It's an easy place to get lost. It's an easy place to get lost. Maanaam bërëb bu yomb réeree la. waaw bërëb bu yomb réeree la. comme nga ne ko Dakar is an easy place to get lost. Dakar moom dëkk bu waaw wala nga ne ko Dakar bërëb bu yomb réeree la. It's an easy place to get lost. Easy place mooy yomb place bu yomb. He dedicates this song to his friends. He dedicates this song to his friends. Loolu mooy tekki way wi ay xaritam la ko may. way wi ay xaritam la ko may wala nga ne ko way wi ay xaritam la ko jagleel. donc dedicate moom mooy comme ça nga ne maa ngi may dédicace donc nga koy dégg gaay bi ñu ootee rajo yi di ko wax. I felt very happy today. I felt very happy yesterday because I met my friends. I felt very happy yesterday because I met my friends. I felt very happy yesterday because I met my friends. Dama kontaanoon démb ndaxte dama daje woon ak samay xarit.
dama kontaanoon démb ndaxte dama daje woon ak samay xarit. I felt very happy yesterday because I met my friend. Met moom mooy daje, donc mi ngi jóge ci verbe bu ñuy wax to meet, mooy daje ba tey. Yes, I am very happy today because I see my phone again. My phone. waaw dama kontaan tey ndax gis naa sama téléphone. Comme sa téléphone réeroon nga ne ko I'm very happy because I see my phone. dama kontaan ndax gis naa sama téléphone bi. waaw kontaan, dama kontaan. Very happy. Oh, I feel tired. du neexee nga ne ko I am tired wala nga ne ko I feel tired today. I feel tired. Oh. I don't feel well today. maanaam tey nekkuma bu baax daal, tey sentiruma sama bopp, nga ne ko I don't feel well today. I don't feel well today. I don't feel like to go. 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 maanaam amuma envie tey dem. amuma envie dem tey. I don't feel like to go. Okay guys, thank you. See you in another class. Have a nice day.